jërë ngeen jëf mbokki Sénégal jërë ngeen jëf mbokki àdduna rawatina yi ñuy suivre seen site bi di Grand Théâtre TV nuyuwaat nañ leen ziar leen comme ni ñu ko defee chaque jour rek fépp fu axlu làmb nekk rek ñu fekk leen fa dékk leen suñu micro waxtaan ak ñoom moo waral tey ñu ñëw fi nga xam ne mooy parcelle seet si koo xamante ne bii ndaanaan la ci biir làmb di ci liggéey lu am solo muy Pape Mbaye di coach Modou Lo bu Rock Énergie ñu fas yéene waxtaan ak moom tey ci journée bi muy diggante Lac de Guiers ak ki nga xam ne mooy Eumeu Sène di 4 avril kon ni ñu koy bàyyi mu nuyu ñuy suivre Grand Théâtre TV bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi Pape maa ngi lay siyaar. yàlla na yàlla nangu maa ngi lay nuyu yow tamit di kontaan ci invitation bi di leen ziare di nuyu famille làmb yëpp di nuyu waa parcelle rawatina Abdou Biaye mi ma ñëw seet si tey di nuyu famille làmb daal di leen ziare bu baax. Pape boo ñu bëggee présenté Pape jaaram ci biir làmb ba tax tey mu nekk course toll fi mu toll ci làmb lan la. waa Pape Mbaye bon mi ngi jaar école de lutte olympique li gréco-romaine équipe nationale 1990 ba 2000 balaa defee samay formation samay stage en 2000 yàlla def ma bàyyee en 2002 ñu créé écurie Rock Énergie booba léegi ma nekk fi entraîneur yàlla da dimbale ma aussi ci ndogalam ma produire fi champion yu xaw a bëri. mais moment boobu ndax nga liggéey xale yi xawuta woon métti depuis 2002 ba léegi ñu nekk ay tout tànk. waaw yomb na yombul ci kaw nga yor xale yu xaw a dëgër bopp ak xale yoo xam dañoo gaaw a gis seen bopp yomb na ci kaw aussi nga yor xale yoo xam ne ni nangul nañ la déggal nañ la te respecté nañ aussi directive yi ngay joxe waaw. booba léegi ngay liggéey xale yi ñu gis tey nga dem ba créer ko xamante ne bi un champion du roi des arènes Modou Lo ndax boobu métti woon. waaw du yomb parce que laaj na coono la yor ay xale coono la bis bu ne aussi nga dem entraînement di leen préparer ku am combat nga yóbbu ko mu bëre ji loolu yëpp coono la waaw mais sport moom passion la ak amour. ndax làmb course ak mbër lan moo war a nekk seen rôle ñoom ñaar. waaw ay complice lañu war a doon normalement mbër mi ak coach am ay complice lañu war a doon parce que coach bi moo jël xam-xam di ko dem moo koy encadré moo koy accompagner ci ay combat kon kooku complice am la war doon dafa war doon ku ko jege loolu waaw. dañuy dem ba ci biir mbër kenn xamu ko course yu liggéey ak moom ba mu toll wala ba mu dem ba dégg daal ñu dégg ñu ne bàyyi na ko fii wala am nañ problème wala lii la. waaw problème day moom fu ne lay jógee mais dafa am loo xam ne mag ñi dañ ko yàgg a wax te ba tey ji ñu ngi koy gis te jugu fi mooy lu sotti am borom donc li am solo ba am solo mooy nit ki li yàlla dogal mu war koo jël si ci yow ala kulli an da nga ko koy jox te it vraiment nekk ci quartier aussi nekk faak say rak say jarbaat say doom ñuy bëree nga yor xam-xam bi war la ci koy mën a dimbalee aussi rafet na nga devoir la pour nga def ko waaw rawatina na bu fekkee ne am nga amour bi am passion bi ci discipline bi nga xam moom la ñuy def. tey la 4 avril date historique lamb yu mag yàgg na cee am tey ñu am ci benn muy diggante Lac de Guiers ak Eumeu Sène bëre woon nañ 2 fois tey di 3e fois bi Pape à personne naka la gisee ñaari état forme mbër yi ak mbëri seen préparation. waaw mbër yi de vraiment ñaari professionnel lañu événement bu ne bëri nañ ko mbër yu mànd ci événement lañu kon yaakaar naa ne njott naa nañu kenn ku ci nekk doo ñëw te préparé woo ba jekk mu doon combat boo xam ne ni vraiment combat bu rëy lay doon ndax 3e confrontation moom du lu ndaw parce que kenn ku ne am nga loo jotoo jàng sa morom ci seen ñaari confrontation yu mujj yi moo tax ma calculer ne ma jàpp ne daal combat bi moom du yomb. du yomb mais ndax combat bi am na ci kum gën a diisee. waaw dina diis tuuti ci Lac de Guiers mi jël si revanche am dina diis aussi ci Eumeu Sène mi nga xam ne dafa jóge ci défaite perte roi des arènes bi perte couronne bi waaw ci ñoom yaa ñëpp lay diis. waaw bu ci yoroon ñaari mbëri ku ci nekk maanaam bu yoroon Eumeu Sène war ko indi ci làmb ji tey ak fi mu jógee ci défaite mu war a ko conseiller lu mu koy conseiller da koy xaar la koy conseiller wala da koy attaqué loo Lac de Guiers 2. non Eumeu Sène moom combat reproché rek mooy bëreem combat reproché mooy bëreem parce que nit ku la sut aussi nga taxaw di ko xaar erreur la dafa war a dox ci kawam waaw daf ko war a serré ferme gardam serré ko bu laajee xeex mu xeex bu laajee jàppan mu jàppan mën na mbapat te ku ne xam ne Eumeu Sène bëre bi bari na. combat bu diiree ci kan lay avantage yow. waaw bu diiree man ci Lac de Guiers laa gis ne mooy avantage am parce que Lac de Guiers moo gën a bari lu muy bëri combat bu yàgg. waaw parce que combat allusé parce que ñoom ñaar kenn ku ci nekk li nga xam ne moom nga yàgg wane ci làmb moom lañ lay jugé donc combat bi Lac de Guiers ñëpp xam nañ ne mbër la boo xam ne mën na bëri ba temps bi jeex waaw. dañuy gis Lac de Guiers du ci bëri bu amee combat bu ñëwee ba ci biir day mel day am lu mu réservé boppam du ñemee jël yenn risques yi à 100% loolu calcul la wala desee lan la loolu lan la maanaam.
moom tacticien la rek tacticien la toujours du dem ci hasard waaw mooy am moo d'habitude moo tax du raté cible am tacticien la toujours day xool am lu ko leer bu gisul lu ko leer day téye boppam maanaam risque yi muy jël daal dafa am fu mu koy teg waaw moom loolu mooy bëreem quoi. combat bi ñu bëri ñu ngi xaar moom tey mu ñëw songu attaqué ndax loolu Pape ñu ngi koy séntu ci moom. ah bu ko defee aussi du ma bett parce que champion la bëri na fu ne bëri na lu ne donc bu ko laajee da koy def bu ko laajul aussi li ko xelam may rek lay def kenn ku ne boo xasee ba ñëw ci géej bi moom boo préparé ba ànd ak say mbokk ba ñu tëj barrière ñëpp wan la ginnaaw di la xaar bu keroogee nag boo ñëwee ci li sa xel may ak sa fit ñeme ko loolu rek ngay def waaw mbër moom noonu la. seen premier combat la ñu mas ni deuxième bi Eumeu Sène ñëw jël tànk la koy dëcc ndax combat bi Pape séntu na ci tamit li ci amoon amaati wala soit mu jeexee ci machine yi. ah li leer ba leer kat mooy tànk ba moom na ko Eumeu Sène gise woon ba daw jëli ko bu ko gisawaatee noonu day dem jëli ko waaw mais parce que loo xam ne def nga ko parce que foofu déjà mëninam la da ko daan ci mëninam bu gisaatee buntu boo xam ne ni mëninam la ak beneen buntu bu mu mën a doon tamit mëninam muy ñoom ñaar ñëpp mais gis sa mënin kay sa adversaire buntu bu ubbee koy da nga koy def waaw. Lac ku ne xam ne ni luy forum mu taxaw xaar mais Pape bu ko yore woon moment bii nii da koy xaar la wala da koy attaqué la. waaw xam nga ku mel ne Eumeu Sène moom Lac de Guiers di ko xaarloo sax erreur la c'est un tacticien xam na fi muy taxaw kooku da nga koy bëreeloo c'est vrai que moom dafa war a bëre moom à distance waru na nga Eumeu Sène dafa war a bëre moom à distance mais ça ne va pas dire day xaar Eumeu Sène ñëw pour mu bëre non parce que loolu aussi parce que adversaire am na nu mu lay gëddee rek diggante bi ngay xalaatee moo na def dara donc du doon koo xam day xaar di ko xaar day bëre moom à distance combat à distance moo arrangé Lac de Guiers ci bëre bi combat rapproché moo arrangé Eumeu Sène. sa poulain di Modou Lo bëri na ak ñaari mbëri ku ci nekk laal na ak Modou Lo te ku ci nekk bi muy bëreeg sa mbër yow yaa ko indi ci banc bi léegi fu ñu toll nii kon noo gisee tamit ñaari mbër ñoom lu ñu saf ku ci nekk. waaw bon Eumeu Sène bëre ak Modou Lo c'est très normal seen premier combat sax lu tax mu neex ma combat bi dafa metti tey dañoo wane bëre dañoo wane ne richesse su bëre technique tactique lépp dañoo bëre xeex def lu nekk seen deuxième combat bi nag boof Eumeu Sène dama yaakaar bi mu ñëwee ba jàkkaarloo Modou Lo daal xel mi nangootul dara parce que ni mu song sax déjà songu cuune la foofu moom borom xam-xam réer na fa. parce que foofu du gàllaaj bagage mooy yëngu. waaw non xam nga man d'habitude du ma wax ci wàllu mystique parce que mosuma fasal mbër baa ma takkal mbër moo tax du ma wax ci wàllu gàllaaj mais Leewtoo na déplacé wu na cokkaas na Modou Lo kon kooku ku nekk du ko def waaw indi na round d'observation gëdd na Modou Lo reculé mu gëddaat ko Modou Lo reculé Modou Lo cokkaas ñu cokkaasante ba mu dawee nag daw di ko jël si nag ci la Modou Lo reculé door ko uppercut donc Modou Lo dafa gis ñëw bi songukat bu mel ne Eumeu Sène bu Modou Lo gisee ñëw bi da ngay xam ne mi ngi xelam kon foofu bu nañ bañ contre Lac de Guiers aussi bon seen deuxième combat bi xam naa ne la Lac de Guiers foogoon ba na mu préparé woon ci combat bi bu Lac de Guiers sumi ko sax wax dëgg yàlla dama kontaan ndax damay xam ne rek moom dañu naan jàpp nañ jën bu mag waaw parce que dañuy xam ne kii bu Modou Lo da ko yóbbu à l'usure état bi baaxul woon daal. waaw ni mu li mu indi woon baaxul seen premier combat sax moo tax ne parce que seconde na mais bii mu bëreeg Modou Lo dafa indi poids bi ma gisee mu jël masse xam naa doon jàpp na bu jàppante Modou Lo du ko attan mais baaxul ci moom parce que Modou Lo du ko yóbbu à l'usure gisuloo Modou Lo ñaata la ko génne géew bi te yëpp dafa xeex ak moom gëdd ko dafa dem na ba mënut la tenir finalement sax maa ne Modou Lo wàññi song bi parce que bu yàggee yow da ngay jeex te kii du ñëw dina la jéem a sàcc nag mais kii mën ko yóbbu à l'usure. bisu mel nii lan moo ko jeexal course la consigne la wala liggéey bu mat sëkk la wala. liggéey bu mat sëkk moo jiitu ci ñëw làmb kenn du ko lijjanti ci ñëw ba ci géew bi bëgg a lijjanti ci combat déedéet combat dafa am fu muy toll da ngay préparer ba nga xam ne mbër bu dikkee bu arbitre sifflé day ñëw def li mu war a def bu combat bi demee ba yàgg nag ba ñu mi-temps nag bu keroogee course bi am nga loo jot a jàng ci premier temps bu njëkk bi donc di nga xam léegi lan mooy faay yi moo xam sa côté mbër la wala côté adversaire am mais nii bëgg a ñëw directement ne sa mbër ni ngay bëri non daa fekk boobu da nga pare mais boo pare sur tous les plans offensif défensif tactico technique lépp nga pare ci bu ñëwee bu arbitre sifflé moom day appliqué waaw départ bi nag du ñàkk nga ne ko départ bi nangam la ci départ boobu aussi bu tàmbalee nga gis ne li ma la wax dafa nga xam ne sa mbër nekk na dal na ma contre Eumeu Sène nee naa ko bu ñuy départ ni nga war a déparé mais ba mu ko defee laa xam ne sama mbër nekk na bu jëfoon leneen tamit dinaa xaw am tuuti jaaxle bu combat bi yàggee pour mu conseil ko day jafe parce que dama naan sama mbër nekkul mais bu fekkee ne départ bi da nga ko nii ngay déparé li ci des xam na ko parce que préparé na lépp mu déparé noonu da nga xam ne sa mbër nekk na kon li nga wax mi ngi ci bopp bi. combat bi seen ko ci xeex maanaam kaw
kaaw waaw kaaw mën na ci am ci kaw parce que kaaw aussi en général day dox ba ñëw waaw parce que d'habitude mbër bu fi préparé pour kaaw sa adversaire boo moytu boo demee dañ lay daan kaaw day dox ba ñëw ci làmb rek waaw parce que boo xoolee mbër mi coup bi koy daane soit day fekk boobu mu déséquilibré wala mu jël coup boo xam ne dafay dajeek moom comme Eumeu Sène Modou Lô Eumeu Sène dafa daje coup bi tombé Modou Lô kor ko xam nga foofu benn laps de temps bi ngay nelaw balaa ngay yow yaa ngi ci suuf loolu mooy indi kaaw yi. mais dañuy gis ñoom ñaar seen xeex dafa xaw a loomaatoo dafa xaw a juyaloo la ku ne xam ne ni bagarreur te mën na xeex te Eumeu Sène yor na laaw yoo xam ne bis bu la dalee boo matul da ngay wàcc. waa surtout nag loolu maanaam xeexu jaxasoo boobu Eumeu Sène du ko mëne mais kii day bagarre kii day xeex bataille rangée Eumeu Sène day laaw kii bataille rangée lay def donc foofu pour la dëgër mën ci génn il faut que mu def ak moom à distance parce que moo ko sut loxo mais bu fekkee dafa bàyyi ba Eumeu Sène serré ko foofu moom du arrangé la il fallait que mu reculer bu Eumeu Sène ñëwee xeex dafa war a reculer toujours daf ko war a jël à distance mais su bàyyi ba Eumeu Sène dugg ci taxaw ci trajectoire am ñëw di xeex si foofu day doy parce que am seen combat bi ñuy mat nii la Eumeu Sène doon na fu doo xam la de guerre wàcc na demi flexion donc loolu da ko bett loolu la quoi. léegi noo gisee la de guerre maanaam carrière am boobu ba léegi mënut a fexe ba bëri roi des arènes te toll ni mbër loolu la moo des si moom. waaw non xam nga tamit ci raccourci bi lay doon maanaam ci yoon wi la rek xëy na peut-être parce que tey ñi ñu fi dégg roi des arènes bëri na ak Modou Lo bëri na ak Eumeu Sène te nekk nañ roi des arènes mais xëy na ci yoon wi moo dëng waaw fekkoon ne parce que am na combat yoo xam te ñu mën na am bu ko daanoon jot roi des arènes te ñu fi nekk roi des arènes gis naa ne bi muy bëri Yékini fekk na boobu Yékini nekk roi des arènes bi muy bëri loolu staff bi la wala qualité mbër yi mu jël la. waaw non ci adversaire yi muy dal la rek parce que bi Modou Lo di bëreeg Balla Gaye bu fekkoon ne par exemple Modou Lo moo daan xëy na peut-être dina yomb pour mu bëreeg roi des arènes bi Modou Lo di bëreeg parce que bi Modou Lo di bëreeg Eumeu Sène bu fekkoon Eumeu Sène a daan fii kon roi des arènes lay bëreel mais loolu yëpp dafay tombé te du mën a bëri waat ak Modou Lo ndax bi ñu bëree yàggul loolu aussi da ciy fiye quoi. léegi Eumeu Sène dafa jóge ci défaite ndax combat bi défaite dina baaxat ci moom ci carrière am. défaite ku ne xam na ni xaw na jege fin de carrière. deux défaites bi moom baaxul ci kenn mais tey jii duñ mën a wax xamuñu exactement wu Eumeu Sène mais même bu dee défaite la aussi mën naa am ay combat mooy la wax ñoom fi ñu toll nii des seen carrière dañ ci am bëre dañu am combat rek bëre waaw mais li ñu war a def nañ ko Eumeu Sène macha allah mention spéciale lañ koy defal parce que vraiment def na lu ne ci làmb waaw donc li des ci carrière am maanaam du doon ñëdd mais day ñëw combat bu jot mu teg ko ci fa séenee daan Baboy ngi nii dernier combat bi mu tekkee ngembam ci dafa daan donc loolu mooy Eumeu Sène rek xam ñoom ay mbër lañ dañoo bëri dañoo dundal làmb aussi. léegi dans quelques instants ñu jëm ci combat bi Pape fi ñu toll lu muy xaar ci journée bi tey. waaw ñu def fula ak fayda te xam ne bisu indépendance li leen tëggal ba pare làmb ji am fu mu jóge ci pandémie ñu tëj làmb ñëpp namm làmb yàlla tombé ak ñoom ñoo bëri événement bi nga xam ne ci la làmb ubbi ñu war a bégal amateurs yi na neex nañ ko teg ci yoon nañ ko bëri bu jaar yoon bëri bu fair play waaw bëri ko bëri gaynde te ndax tey fête nationale gaynde yi la waaw nañ wane seen bopp nañ aussi ñoom ay gaynde lañu doomi réew mi lañ nañ ci wane seen bopp bu baax waaw parce que lu metti moom mbër lay dal mbër moom daanaka lu mettee koy dundal mbër moom dara am du sedd donc nañu wane ne Sénégal mi nga xam ne mooy réewu gaynde ñoom nañu wane ci gaynde yi lañ bokk nañ def fi gaynde daal mu neex amateurs yi bëgg mu doon bokk ci histoire u làmb maa ngi kii quoi